mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV Bataaxal TV ak Click Dakar 221 ñu ngi leen di nuyu mbokk yi di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi nuyu kilifa aada yi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi ñaanal leen yàlla suñu boppam fëgg seen bopp bañ dellu seen ay activité nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yi ñaanal leen ñoom itam suñu borom génnee leen bañ dellu seen ay yitte te buñ fa delluwaata benn yoon nuyu bitim réew di jàkkaarloo ak yéen rek comme ni ñu koy defee saa su nekk waaye bi la yoon kon actualité lamb lay doon duñ ci wéet nag benn yoon ndax kiñ ciy féegool macha allah moom mooy Modou Anta borom Gaston Production macha allah le grand reporter ñu koy nuyu di ko ziar di ko dégg suñu micro mu nuyoo ak mbokk internet yi ñu door a wéyal waxtaan bi Modou Anta ñu ngi lay nuyu am mbégte ñëw seet si la tey. jërëjëf soxna Diarra uns bi kalimaatillahi tamaati min sharri maa xalaqa laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñu ngi lay fay nuyu di nuyu sa gaay yi nga àndal yëpp di leen jox seen wàccuwaay di sant yàlla rek di julli ci yonante bi di sant suñu ñaari waajur di nuyu suñu mbokk bawol yëpp ak mbokk saalum yëpp di nuyu aussi tamit waa réew mi ak waa bitim réew di leen jox seen wàccuwaay. ayca ginnaaw bi ñu la nuyoo Modou Mbaye kii nu mu tudd Modou Anta man Modou Mbaye sonal na ma te amalu ma njëriñ sa tooma boobu Modou Anta ginnaaw bi ñu la nuyoo kon dañuy xuus ci waxtaan bi dooree ko ak li nga xamante ne moom moo gën a fës ci làmb bokk na ci li nga xamante ne moom mooy le combat royal bi nga xamante ne génn nañ ci combat bi avant ñu ciy dugg coow li dafa bari woon combat bi mu jeexee tamit coow li dafa bari ba tey coow li mënut a jeex lan moo tax bis bi moo toll noonu adversaire yi la wala lan la. waaw soxna Diarra c'est normal parce que ñaar ñi doon daje la roi des arènes moo doon daje ak mbër bi nga xamante bi ni mën naa ne mbëru réew la muy Siteu loo ko bañ xam ne suñu borom may na ko loo xamante bi nii am na yenn mbër yu fayee ko ay 100 millions mayu leen ko parce que bu jógee mbooloo koy topp ku ko tëggal làmb doo ko jéppi parce que côté am da koy assuré boo bëggee sax mu may la supporter loolu yàlla suñu borom def na ko ci moom ki mu doon bëreel nag aussi tamit moom la àdduna bi bëgg muy Modou Lo nga xam ne bi muy ñëw aussi tamit gars yi dañ ñëwoon matul mbër mënul nekk roi des arènes mu dem ba téye làmb ji comprendre nga loolu moo tax làmb ji bari woon coow en même temps aussi tamit xam nga reporter yi chroniqueurs yi ak presse écrite bi ak ñi nga xamante bi ne ay journaliste lañ sotoo ko moo tax coow li yegg fii ñuy féliciter Mansour Ba bu baax a baax. muy lu am solo mais gis nañ li nga xamante ne keroog làmb ji noonu la jeexee mënoon te tey en tant que tey comme ni nga ko waxee reporter chroniqueur keroog làmb ja na mu demee biir arène nationale bett na la. waa si bett na ma nag wax dëgg yàlla parce que nag gémmiñ moom bu waxul dëgg wax fen yaakaar moo na dinañ mi-temps franchement le fait que nag ñu mi-temps moom xam nga beneen surprise moo ñëw quoi yaakaar naa ne nag du ma ne ñëpp waaye am na si ñoo xamante bi nii bu dee sénégalais yi ak sénégalaises yi 100 lañ 95 yëpp bett na leen quoi parce que ñu bëri dañu yaakaar ne woon jàpp mu jeex la wala duñu yegg foofu le fait que nag bu demee tey ba ñu mi-temps ba dellu siwaat ba mu jeexee par avertissement da ngay am grandeur taxaw ne wax dëgg yàlla bett na ma parce que man ci 5 minutes laa ko nattoon quoi waaw. mu demee noonu bi làmb ji jeexee critiques yi bari na 4 appuis déjà amoon na polémique bu bari boo xamante ne ñi ngi ko doon wax naan jël am na jël amul Siteu naan maa daan waa Modou naan kenn daanul ñu dem VAR ñëwaat daal di VAR daal di ne njaax moo am nañ ko bërewaat ko ñu Modou Lo daal di mujjee am ndam par avertissement mais keroog gars yi dañ ne poids bi nga xamante ne Modou Lo indi na ko baaxul. li ñuy wax noonu da nga koy confirmer wala jàpp nga ne que Modou poids bi normal na. ok man Modou gisoon naa ne combat bi veille combat bi gisoon naa ne jël na poids quoi waaw mais poids bi ma gisoon ci préparation yi wax dëgg yàlla nga xam ne mi ngi def répétition ma gis ko ñaari image yu différent yu bokkul gis naa ne kii am na benn poids boo xamante bi ni jël na ko bi ma demee open de presse am aussi tamit dama ko gis mu xaw a jeex mel ni lu wàññeeku si man mais jouru làmb ji bi mu dongalee ba def ay kiyam étirement am ba nekk si biir géew bi di dem di ñëw laa gis na macha allah poids bi aussi tamit gën naa ñëwaat mais empêché wu ko ci dara parce que après seen adversaire am bëri na ak moom xeex na ak moom songu na dugg na génn te wunul benn signe de fatiguement boo xamante bi nii dañ naan poids bii mu jël la quoi. mais gars yi jàpp nañ ne que nag poids bi moom moo yóbbu làmb ji fi mu yegg parce que jàpp nañu bëri nee nañ Modou dafa amoon problème mu déplacement ci li nga xamante ne moom mooy biir làmb ji. non xam nga déplacement tey da ngay bëreek adversaire boo xamante bi nii daf lay sëkkatal bu ko defee ngay déplacé wu di def ay retrait de corps mais adversaire bi mu doon bëree sëkkatalu ko adversaire bi da ko doon inspiré pour mu ñëw du maanaam poids bi moo ko sonal de plan wu Siteu moo échec loo Modou li mu bëgg na def xam nga le fait que Boy Niang ak Eumeu Sène ak Ama bu dee Ama sax côté saako yi lañ bëree mu daan ko mais lamb ji ci biir la commencé Boy Niang si digg géew bi la ñu xeexe fi la ñu bëree Modou Lo duma ko daan ko Eumeu Sène noonu pareil Siteu nag xëy na dafa ànd ak ay expert
am lu mu xam ci làmb ñu ne ko adversaire bii boo dëggalee sa bopp làmb ji mën naa jeex boo taxee ak moom ci digg géew bi xeex feek moom bëre feek moom mën na la fee daan parce que làmb moom stratégie la rek parce que làmb moom ñaar mooy am wala ñett da ngay taxaw ci digg géew bi bëre wala ñu dàq ji la nga daw wala nga def stratégie arrière dem ci saako yi def sa bëre te Siteu stratégie boobu la jël parce que xool na ne Ama Baldé réussirul fee boo ñaar réussirul fee danaan kon du ma bëre moom si digg géew bi le fait que njool la ak ndaamu bokkonte wuñu quoi le fait que Modou Lo combat am yëpp da ngay gis da lay agressé dox sa kaw jéem a xeex a yow moom nag muy replier wu di arrière di ko freiné ci crochet droite di ko freiné ci crochet droite bu Modou jaayoo mu dóor ko gauche bi bu ñu xeexee ànd génn ñëwaat stratégie boobu moo yàggal combat bi mais bu fekkee ne ñoom ñaar ñëpp dañoo taxaw wala Siteu dafa taxaw ci digg géew bi bëre Siteu day daan Modou wala Modou daan ko mais stratégie bi mu ko tegal nag moo échec ci Modou côté Modou loolu moo tax combat bi yàgg. moo tax combat bi yàgg ñu bëri jàpp ne Siteu ba tey examen bi mu doon passé jàllul ndax gis nañ digganteem ak Lac de Guiers numéro 2 ñëw na imposer boppam combat bi gis nga ni mu mujjee ñu jox Lac la même chose victoire par avertissement Modou tamit noonu la demee jàpp nga ne Siteu dafa am difficulté bëre ak poids lourd comme ni ko gars yi di waxee. xam nga lii dal Siteu nii daloon na Modou bi mu fi bëree ak Balla Gaye 21 mars 2010 Balla Gaye daan ko mu continuer dem ci Baye Mandione combat ba yàgg lool te metti ba mujjee ci am victoire mais combat ba mujjee woon na yàgg mu jógee si Baye Mandione 2011 bi 4 avril 2011 si la bëree ak Lac de Guiers ñu match nul mu jógee si Lac de Guiers 2012 même mu bëriwaat ak Gris Bordeaux 15 juillet xaw ma 12 juillet 2012 combat ba jeexee par avertissement ñu ne mënul daan poids lourd Siteu loolu moo ko dal dem na ci Lac de Guiers mu échec mu gagné ko par avertissement mu ñëw ci Modou mu gagné ko par avertissement mais avertissement dafa gën wëlbit gàng ak lu mën di xew boo taxawee boo dawee ak lu mën di xew avertissement bokkut ak wëlbit gàng mbër buñ la jàppee daan la wëlbit gàng amoo loo wax buñ la daanee avertissement am nga loo wax si làmb la rek parce que avertissement nag bokkut ak wëlbit gàng mi ngi mel ni may la 5000 ak may la 10 000 rek ñaari mënuñoo nekk benn loolu la quoi mais non si yow Modou moo am ndam loolu moom kenn du ko contesté kenn du contesté loolu xëy na nag li xajamal ndam li mooy que le fait que Modou teg na épaule Siteu jël na boppam teg na ko ci saaku yi ci biir ku génn ci biti mënta daan ki nekk ci biir comme règlement bi ni ko CNG waxee te effectivement noonu la xëy na nag man li tax bëgguma cee wax bi combat bi jeexee taj bëgguma taxaw ne non Modou teg na épaule bi wala non Siteu teg na bopp bi ci saaku yi xam nga affaire yi bu la leeree ne recours day am ngay ku nekk ci làmb da ngay bàyyi ñi nga xam ne ñoo ñu jiite buñ àttee nga kii parce que Sénégal xamuñu sport quoi bëgg nañ ko mais xamuñu ko da ngay wax ñu saaga la ndey donte ñun dawuñu ay saaga parce que yooyu moom kuy nekk ci métier bi ba ñoo saaga ba ñoo kii comprendre loolu la Modou Lo moo daan ñu ngi koy félicité Père Max dugal na recours CNG maintenir victoire Modou Lo mu def appel di toog di xaar aussi tam si appel bi am na non am na ci droit parce que li la règlement may la rek tey Modou Lo daan na ko jël bu leer bi mooy par avertissement quoi parce que loolu chute la jël la quoi tey yoon may na ko mu dugal recours bu CNG maintenir victoire Modou Lo tey am na droit dugalaat appel recours bi 25000 la appel bi 50000 la appel ba nag fa la yem appel bi nag bu génnee lu ñu àtte mooy loolu. mais tey jii nii appel bi Modou Anta ndax jaroon na ko parce que boo dugalee recours yaakaar naa ne ñii la jox recours CNG bi ñoo lay joxaat résultat appel bi parce que ña fa nekk benn ñoom la rek ba tey jii nii en tant que professionnel bu toll ne Père Max ak li nga wax tey jël bi ñi nga xamante ne xamuñu règlement mën nañ ne que Siteu daan na moo teg na mbagg et tout mais ñi xam règlement làmb xam tëralinu làmb ni muy doxee ak texte yi li mu tënk xam nañ ne même foofu noonu Modou bu fa daan woon ba jaaxaan sax jël mënul am parce que boobu Siteu ma nga ca biti te Père Max yaakaar naa ne moom il est conscient de ça parce que nag yàgg na ci làmb xam na li nga xamante ne loolu la làmb di doxee ndax jaroon na appel bi donte sax CNG dafa xaroon décidé jox Modou victoire ndax jaxul woon mu bàyyi noonu rek ñu daal di wéyal. xam nga day am loo xamante bi nii yow yaa ko moom am loo xamante bi nii moomoo ko ci mbër bi tey mbër bi li mu war mooy entraînement dem mi ngi si président équipe bi di Père Cheikh Tidiane ak Père Max bi manager bi li nga xamante bi nii yoon may na leen ko loolu la ñu dem defi ko parce que jarul ma si ñëw gis naa fi mbër boo xam ne dafa bëre tey ñu daan ko mu dem def recours ñu maintenir victoire adversaire am mu dem def appel ñu jox ko victoire bi si am na ci làmb ji mën naa cee ñëw ci ay fee yu bëri mais booba ak bii bokkul parce que ba chute bi ci digg géew bi la amee woon mais combat Siteu ak Modou chute ba ca biti la amee te nag donte am na ay choses yu ñëw yu ñu ci xaw a bokk côté Zarko ak Siteu
Siteu fi mu ko daane mais da ngay xool combat Bébé Bismi ak Siteu bu Ngor Bébé Bismi moo nekk ci biir doon ko daan Siteu bu Ngor di génn far daan ko ci digg saako diggante ñaari saako yi arbitre ne bëriwaat Siteu bu Ngor buude dem ñibbi boo dee xool am na ci yeneen combat yu bëree bëri yoo xamante bi ni daanaka presque mën nañ ci ñëw mais CNG ñoo fi nekk arbitre yi ñoo fi nekk ñooy le maître du terrain jox nañ Modou Lo victoire am te effectivement boo gisee ni ñu bëree Siteu am na mérite mais da ngay xam ne Modou aussi am na mérite li tax Modou am na mérite moom moo yor li ñëpp bëgg bu ko neexan bu Siteu amee ñaari avertissement wala ñett mën naa taxaw ne ko léegi yow boo bëggul man bëgguma parce que man maa lay may quoi boo bëggul man bëgguma mais le fait que Modou combat action yi fa am yëpp moo adressé dox ci kaw adversaire bi di reculer di ko freiner ci ay coups muy xeexam moom ba jël fa ay risques tey jafe-jafe bu nekk mënoon na ko fa dal te bu juuman ba nekk 4 après rek mooy jeex na Siteu jël na victoire bi jël couronne roi des arènes kon Modou am na mérite li tax am na mérite mooy ñi fi nekkan roi des arènes ay revanche lañ ko daa jël mën naa ci wax ñu bëri ñoo xamante bi seen roi des arènes mën naa ne 5 mbër lañ ci daan diiran bi yëpp parce que ay revanche lay doon mais Modou dafa nekk roi des arènes jëlee ko Pikine xool xale bi gën a prouvé biir Pikine Ama mu tendre ko la main daan ko joxaat ko Boy Niang daan ko joxaat ko Siteu daan ko ba tey di wëlbatiku di ko jox ñi nga xam ne mosuñu ko mérito ku ci mel ni Sa Thiès ñi ngi waaj ku ci mel ni Tapha Tine ñi ngi waaj loolu nag bu ko adversaire mënalee moromam koo xam ne làmb presque mën naa ne boo doon xool ci sondage mën na leen a boole mën na leen a ban a boole mu def loolu kon Modou Lo dañ koy féliciter rek encore une fois. digganteem ak Siteu yaa ngi ko wax léegi gaa yaa ngi koy dox Sa Thiès def na sorte digganteem ak Modou Lo yaakaar naa ne bëgg na ko mais ndax Modou communication yi nga xamante ne peut-être mi ngi koy def wala ñu ko jege jàpp nga ne combat boobu noonu dina ko nangu. non si mën naa am Modou Sa Thiès la fi mën a bëreel ak Tapha Tine mënu fi bëreel kenn parce que gars yi damay dégg yenn chroniqueur man dama yaakaar ne dama xamul soxor la dama xamul minimiser mbër la dama xamul lan parce que gis nga làmb am na si yoo xam ne Soxna Jaara daanaka jaru ko quoi. Balla Gaye 2 mënta bëreeg Modou Lo ñaari yoon Eumeu Sène bëreeg Balla Gaye ñaari yoon Modou Lo bëreeg Eumeu Sène ñaari yoon comprendre nga ñoom ñëpp ñu bëreente seen biir 2 fois yow Tapha Tine nekk fi 2014 2015 la gëj a daanu ba ni ko Balla Gaye 2 daane Sa Thiès nekk fi daan Siteu bii bëreeg Modou Lo daan Zarko bii bëreeg Gris Bordeaux daan Reug Reug bii bëreeg Boy Niang yow nga bëgg a écarter Sa Thiès écarter Tapha Tine di pousser gars yi ci combat Modou Lo ak Balla Gaye wala Modou Lo Gaye nan bàyyi caaxaan yi gis nga da cee am loo xamante bi nii sa waay nag promoteurs yi ñoo ci war a jël seen ay responsabilité xëy na nag ñoom ay bailleurs lañ dañuy xool fépp foo xamante dañ fay am retour di fa tëggee mais combat bi nga xam ne amateurs yi soxla nañ ko boo doon def sondage Sa Thiès ngay wax ak Tapha Tine mais pas beneen combat quoi. muy lu am solo gis nañ tamit li nga xamante ne rek moom mooy Gaston Production daal di jëm fi nga xamante ne moom mooy Côte d'Ivoire def fa signature bu am solo ci diggante Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug ki nga xamante ne moom mooy Lac